salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñu ñuy topp ci Askan Wi TV dañu bëggoon a joxe sunu jàngat ci xeex bi nga xam ne moo doon am démb fële ca siège bu APR dox ci diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Diouf Sarr wala ñi ànd ak Amadou Ba ak ñi ànd ak Abdoulaye Diouf Sarr xeex boobu nag defe naa ki ci war a gën a jël leçon moo di président de la république Macky Sall mooy ki nga xamee ne tey jii moo war a gën a jàngat ci xeex boobu noonu am ci diggante ñaar ñi nga xamante si ne ay ministre am lan ndaxte li koy waral moo di ne bi mu fi waxee troisième mandat bi laataa mu koy wax ne du ko def ñoom ñii ñëpp dañu boole woon ci kaw nii daal wane ne benn lan te it président lañ bëgg mu nekk seen candidat waaye keroog bi nga xamee ne nee na du nekk candidat te dina leen tànnal candidat dangay gis kenn ku nekk ci ñoom daal di fas yéene samp ndëndëm te liñ waneegun kenn ci ñoom fas yéenewul topp ci ginnaaw candidat bi nga xamee ne moom la président Macky Sall fas yéene samp loola moom defe naa lu leer sénégalais yëpp la su fekkente ne nag moom président Macky Sall jëlut ci lii leçon jëlut tamit ci li weesu leçon ma xam ne dootu jël leçon mukk ci ñi mu àndal loola itam daf ko war a yóbbu ci ne li ko desee ci nguur gi waru ci defaat loo xamante si ne la xewoon mën naa xewaat maanaam li ko Abdoul Aziz Diop wax barki démb ne ko président Macky Sall bàyyi pexe jot na loola mooy dëgg jamono yii président Macky Sall pexe amatul pexe mënatulaa génn ci mbir yi li la mën a génn ci mbir yi mu sedd ci yow moo di ne nga fexe lépp tegu ci yoon nga fexe ba kenn ku ci nekk sénégalais bu nekk laa wax de waxuma sa waa parti képp waxuma sa waa coalition képp bépp sénégalais nga fexe mu jot àqam lii bokk na ci li nga xamante si ne moo mën a nooyal sa gannaaw waaye amul kenn ci ñoom koo xamante si ne mën nga koo tànn mu nekk président suba nga jàpp ne sa gannaaw day nooy te loolu li histoire war na la ko Senghor bi mu fi bàyyee Abdou Diouf moo ko tànnal boppam jaarul sax ci ay wot ngir sénégalais fal ko moom moo jël décret signeel ko mu nekk président mais terewul Abdou Diouf ba mu ñëwee dafa dindi niti Senghor teg fee doxal ni boppam nangu ne moom mooy njiit waaye Senghor du njiit ba di ko digal muy def wala mu koy tere muy bàyyi kaneen koo fi mën di indi du yow yaa koy digal muy def du yaa koy tere muy bàyyi ni nga toogee ci siège bi te kenn sañu laa digal kenn sañu laa tere kaneen kii ñëw loola lay fas yéenee am du nangu mukk nga nekk ak altoppe comme yaa nekk président gars ñi mën nañu nekk sa altoppe fi mu ne nii waaye billaahi wallaahi taalaahi bés boo wàccee siège bi koo man di teg ci siège bi du nangu nekk sa ak altoppe kon boo yaakaaree ne faagaagal ay nit andi sa ay nit yi bopp dana tax sa gannaaw nooy yaa ngi nax sa bopp moo tax li gën ci yow gën ci réew mi moo dina nga ubbi ñëpp bokk même sa waa parti sax gëm naa ne li gënoon ci yow moo doonoon nga ne bàyyi naa leen yéen ñëpp ku ci nekk bëgg a nekk candidat nekkal candidat parce que 2024 dafa nekk un départ spécial maanaam loo xamee ne la masul am ci Sénégal wala bu fekkente ne mas na am ci Sénégal te ñu mën koo comparer tamit benn yoon la te booba defe naa ñaari nit ñoo ko doon xëccoo wala gën ngaa bëri ñett muy 1960 peut-être bañ amee indépendance war a def première élection nga xamante si ne président amagul la ñoo war a tànn kan moo ñuy jiite mais loola moo amaat ci 2024 bi 2024 bi président dafa dul am à partir de 2024 président dafa dul am ngoonu 2024 gi dañoo war a tànn Sénégalais yi nekkatul loo xamante ne dañ naan dañuy continuer président bi fi newoon wala dañ ko fiy dindi déedéet dañoo war a tànn kan mooy ñuy jiiteel nga xamante si ne loolu
lu spécial la comme que dafa spécial pour man war nañu bàyyi bépp Sénégalais bu bëgg a samp ndëndam mu samp ndëndam exemple foofu ci APR bu dee Amadou Ba dafa bëgg samp ndëndam te yàgg na ko bëgg même bu ko waxul bu ñu mënut a wax it ñëpp xam nañ ne bëgg na ko ñu bàyyi ko mu samp ndëndam kaneen koo xamante ne bëgg naa samp ndëndam ci APR ñu bàyyi ko mu samp ndëndam 2024 lu mu am xam ne loolee la am mais te ambition wu nit ñi mënatul cee génne gaa ñi amatul luñ lay ragalee amatul luñ yaakaar ci yow moo tax nag nga war a gën a fagaru gën a moytu surtout moytuwaat di yëkkati population bi maanaam li fi xewoon nga xamante ne ñëpp xam nañ ne ay pexe laa kii ay nasaka nocc nga pexe yooyu mu dakk harcèlement bi ngay def ci waa Pastef yi nga arrêté ko ubbi langue gi mën a am sa jàmm génn ci élection yi parce que génn ci élection yi bokk na ci li lay jox jàmm xamoo ko mais rocceeku woon bàyyi leen ñoom ñu tànnal seen bopp seen ay candidat nga ubbi langue gi ñoom Karim ak ñoom Khalifa ak ñoom Ousmane Sonko ñoom Bougane Gueye Dany élection yi ñëpp jàll doonoon na bokk ci li nga xamante si ne moo la gën a mën a may jàmm lii rek ku la ko waxul naan la fexeel faagaagal diw fexeel faagaagal diw ñooñal waxoon naa la ko fi dama koy waxaat seen bopp képp moo tax ñu naan la faagaagalal diw ndaxte danañoo ragal diw moomee ragal diw moomee nag xam ne amuñu doole pour def face ak diw ñi ne la faagaagalal diw yow pour l'instant war nga mën a poser sa bopp question diw mi lan laa amati intérêt ci moom ngir ne dama koy faagaagal te it faagaagal ko fan la ma mën a yóbbu fan la mën a yóbbu réew mi kenn ku nekk xam ne ni am na yoo xam ne boo ci insister ne danga koy def par force mënul ñàkk forcément tension dana amaat forcément ay manifestation kenn mënul fexe ba du amaat est-ce que da nga bëgg nag sa mujj nga xam ne si ne ay quelques mois moo la dese quelques mois yi la ci des yi la dese ci réew mi ndax da ngaa bëgg amaat fi baneen ëmët boo xamante si ne amoon na fi mars 2021 am fi juin 2023 ndax da nga bëgg mu amaat fi loola yëpp bokk nga ci yow ci ñi mën a décider loola amaat wala du amaat te loolu sa waa parti war nañ la ko kane ñoom dem doon candidat jaral na leen xeex noonu mu leen jaralee xeex ba ñu xeex ci sa siège boobu noonu la ko jaralee ñeneen loolu il faut nga xam ko peut-être sa waa parti nga xam ne ñoom ñoo bokk benn carte de membre ñoom ñooy xeex ci seen biir di xeex ba ci sa biir kër ñu nekk fa di dóorante ndax ba nga doon candidat noona mu leen ko jaralee ñu dóorante ba seen réunion ba yàqu nu ko raw la ko jaralee ñeneen ñi pour ñoom itam ñu bokk ci élection yi loolu fokk nga xam ko léegi nag yow comme que nee nga da ngay jeexal te ay quelques mois moo la fi dese quelques mois yi fexeel mu rafet fexeel mu rafet sa mbokk yi nga àndal boo yaakaaree ne ñoo la gën a yéene jàmm yaa ngi nax sa bopp amul kenn ci ñoom koo xamante ne bu toogee doon président dina nangu nekk sa suq nga di ko digal muy def nga kat ngay tere muy bàyyi loolu am au contraire yow lay njëkk faagaagal ngir mën a am jàmm ndaxte day am loo xamante si ne bu la ko nit ki defalee pour que nga mën a am autorité force da nga koy faagaagal boo ko faagaagalul maanaam faagaagal gi mën naa bañ a nekk rey wala yeneen yi quoi mais foog nga éliminer ko ba moom dootul tekkeeti dara dootul amati doole ci sa kaw di nga ko xamal ne ko yow yaay sama booy waaye man du ma sa booy jamono yi loolu boo ko mënul def doo mën a am autorité te pour que nga am autorité yow it da ngay am sa ay maanaam ki ngay fal day am ay am ñu àndandoo ya muy am dañ koy xamal ne ko forcément kii nga teg ko palaasam xamal ko ne tekkeetul dara xamal ko ne ko yow yaay président te loola bu la koy xamal ci xamal gu metti lay doon bu la koy xamal loolu histoire encore une fois boo ca delloo Senghor ak Abdou Diouf Senghor dafa signé jox ko mu nekk président de la république loolaa gënoon a yomb xanaa yow mënoo signé kenn pour mu nekk président force da ngay wàcce ci terrain bi pour mu nekk président Senghor nag dafa signé woon képp Abdou Diouf nekk président
te pourtant nee nañu ba mu ñëwee nekk président la mu njëkk a def mooy faagaagal ñi àndoon nag Senghor indi ay niti boppam te it koy man di falit noonu lay def day faagaagal say nit indi ay nitam ndaxte nag yéen a ko wax booy fal da ngay fal koo wóolu te ñi la gën a jege kii doon président suba du leen wóolu kon bu ñëwee la muy njëkk a def mooy faxas ñoo ñu dem mu teg fa ay nitam yu mu wóolu moo tax président boo bëggee jàmm ubbil élection yi ñëpp bokk nga génn ci porte bu mag bi sinon pexe yii ngay def nii du la ci génne li la Abdoul Aziz wax dëgg la même bu dee yeex na ko wax même bu dee ni mu ko waxee baaxul yooyu yëpp mënees na ko wax waaye li mu wax ne la bàyyil pexe mooy dëgg bàyyi pexe jot na pexe mënu la andil dara ndaxte ni ngay pexee noonu la nit ñi di pexee ni la yàlla mayee xel noonu la ko mayee